bi Yeesu amee ñaari fan ci dëkk ba mu jóge fa jëm diiwaanu Galile ndaxte moom ci boppam nee woon na ab yonent kenn du ko fay dal ci réewam. bi mu agse Galile nit ñi teeru ko ndaxte ñoom itam teewoon nañu ci màggalu bésu jéggi ba ci Yerusalem te gisoon nañu la mu fa defoon lépp. noonu kon mu dellu si kana ci Galile dëkk ba mu soppe woon ndox ma biiñ. amoon na benn dagu buur bu dëkkoon Kaparnawum te doomam feebar. bi mu dégge ne Yeesu jóge na Yude ñëw Galile mu dikk ci moom ñaan ko mu ñëw kiram wéral doomam ji wopp bey bëgg dee. Yeesu ne ko yéen daal dangeen gëm mukk fii ak gisuleen ay firnde walla ay kiimaan. dagu buur ba neeti ko sang bi ñëwal bala sama doom di dee. Yeesu ne ko demal sa doom dina dund. kilifa ga gëm la ko Yeesu wax daldi dem. bi muy dellu kiram nag ay surgam gatandu ko ñu daldi ne ko xale bi dina dund. mu laaj leen ci ban waxtu la tàmbale tane ñu tontu ko ne demb ci njolloor la am ak feex. noonu baayu xale ba daldi seetlu ne ci waxtu woowu la ko Yeesu ne woon sa doom dina dund. moom ak njabootam gépp ñu daldi gëm Yeesu. lii mooy ñaareelu firnde bi Yeesu def ci Galile gannaaw bi mu jege Yude. gannaaw loolu yawut yi amoon nañu genn màggal moo tax Yeesu demoon Yerusalem. ci wetu benn ci bunti dëkk ba nag maanaam ci buntu xarya am na fa bët bu tudd Betsayda ci lëkku yawut te ñoo warale ko ak juróom mbaar. ci suufu mbaar yooyu la jarag yu bari yu deme ni ki ay gumba ay lafañ ak ay laggi daan tëdd di xaar ndox mi yëngutu. ndaxte ci ni ñu ko nettale benn malaakam borom bi di daan wàcc léeg-léeg di jax ndox mi. bu ndox mi masa yëngu ba noppi jarag ja ci jiitu wopp ju amoon daldi wér ci saasa. amoon na fa benn waay bu feebaroon lu mot fanweeri at ak juróom ñett. bi ko Yeesu seene mu tëdd te mu xam ne woppam ji yàggoon na lool mu laaj ko ne ndax bëgg nga wér. jarag ja tontu ko ne sanga bi duma am ku ma soob ci ndox mi. bu yengoo su ma ci fexe dem ñu jikk ma ci. Yeesu ne ko jogal jël sa basaŋ te dox. ci saasa mu daldi wér jël basangam daldi dox. mbir moomu dafa daje woon ak bésu nooflaay ba loolu tax boo yawut ya daldi ne nit ku wér ka tey bésu nooflaay la te sunu yoon aaye na ngay yor sa basaŋ. mu ne leen ki ma faj moo ma ne jëlal sa basaŋ te dox. ñu ne ko nag ku la ne jëlal sa basaŋ te dox. waaye waa ji xamul ki ko weral fekk boobu Yeesu dem na te nit ñu bare teewoon nañu ci béréb ba. bi ñu ci tege ab diir Yeesu dajeek moom ci kër Yàlla ga ne ko déglul fii ne wër nga bul defati bàkkaar ngir ragal lu yees lii dal la. noonu nit ka dellu ne yawut ya Yeesu moo ko fajoon. loolu tax yawut ya di wut sonal Yeesu ndax te daan na jëfe noonu ci bésu nooflaay ba. waaye Yeesu tontu na leen ne sama baay nekk na ba tey ci liggéey kon man itam demay liggéey. baat boobu moo tax boo yawut yi gën ko wuta rey
ndaxte yemul woon rekk ci bañ a topp ndigalu bés nooflaay ba waaye dafa wax it ne yàlla baayam la bo teg boppam yàlla noonu yeesu ne leen ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax doom ji mënula def dara moom ci boppam li mu gis baay bi di def rekk lay def li baay bi di jëf la doom ji itam di jëf ndaxte baay bi bëgg na doom ji bo di ko won lépp lu muy def te dinaa ko won jëf yu ëpp kiimaan yi ngir ngeen gina waaru maanaam ni baay bi di dëkkale ñu dee ñi di leen jox dund gi noonu la doom ji di joxe dund gi ñi mu ko bugg a jox baay bi du atte kenn atte bi yépp jox na ko doom ji ngir ñépp di teral doom ji ni ñuy terale baay bi ku teralul doom ji teraloo baay bi ko yónni ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax ku dégg sama kàddu te gëm ki ma yónni am nga dund gudul jeex te doo jaar ci atte ba ndaxte génne nga ci dee tabbi ci dund ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax jamono dina ñëw te agsi na ba noppi mooy jamono ji ñu dee ñi di dégg baatu doomu yàlla ji te ku ko dégg dinga dund ndaxte ni baay bi amee dund gi moom ci boppam noonu it la ko maye doom ji mu am ko ci boppam jox na doom ji itam sañ-sañ atte ndaxte mooy doomu nit ki bu leen ci dara jaaxal ndaxte jamono ngi ñëw ju néew yépp yi nekk ci seen bàmmeel di dégg baatam tey génn ñi daan jëf lu baax dinañu dekki dund ba faw waaye ñi daan jëf lu bon dinañu dekki ñu daan leen mënuma def dara man ci sama bopp ni ma baay bi di digale rekk lay atte te sama atte bu jub la ndaxte defuma sama bëgg-bëgg ci waawi ki ma yónni dong lay aw su ma seedelee sama bopp sama wax du am maana waaye keneen moo may seedel te bir na ma ne la muy wax ci man dëgg la yéen yónni ngeen ay ndaw ci Yaxya te seede na dëgg gi man ci sama bopp soxla wu ma seedes nit waaye nag damay wax loolu rekk ngir ngeen mucc Yaxya meloon na ni lamp buy tàkk tey leeral te nangu ngeen banneexu ab diir ci leeram waaye yor naa ci man seede su gën a mag si ma Yaxya di seedel maa ngi def jëf yi ma baay bi sant jëf yooyu may def nag ñooy seede ne baay bi moo ma yónni te baay bi ma yónni moom itam seede na ma musuleen a dégg baatam te musuleen a gis xar kanamam te kàddoom saxul ci yéen ndaxte gëmuleen ki mu yónni yéena ngi gëstu mbind yi ndax te dangeen ci yaakaar dund gudul jeex mbind yooyu nag far ci sama mbir lañuy wax te bëgguleen a ñëw ci man ngir am dund wutuma tàgg yu jóge ci nit waaye yéen xam naa leen leer na ma ne amuleen ci seen xol benn mbëggeel ci yàlla man ñëw naa ci sama tur baay te nanguwuleen ma waaye bu keneen dikke ci turu boppam ngeen nangu ko bëgg ngeen ku leen di tàgg te wutu leen ngërëm li jóge ci jenn yàlla rekk ji am kon nan ngeen mën a geme bu leen xalaat ne maa leen di jiiñ dara ci sama kanamu baay Muusa mi ngeen yaakaar moo leen di booleek moom bu ngeen gëmoon Muusa di ngeen ma gëm man itam ndaxte seedel na ma
waaye su fekke gëmu leen li Muusa bind kon nu ngeen mën a gëme sama bax gannaaw loolu Yeesu dafa jàll dexu Galile maanaam dexu Tiberiyad mboolo mu bari topp ci moom ndaxte gisoon nañu firnde yooye mu wone ba mu weralee jarag ya Yeesu daldi yeeg ci kaw tund wa toog fa ak ay taalibem fekk na boobu bésu jéggi ba di màggalu yawut ya jubsi bi Yeesu xoole gis mboolo mu rëy di ñëw ci moom mu ne Filip fu nuy jële mburu munu leen mun a dundale bi muy waxe loolu it de doon seetlu Filip ndaxte xamoon na boobu li mu nara def Filip ne ko peyug juróom ñetti weer sax bu nu ko amoon du leen mun a doy ci mburu bo kenn ku nekk ci ñoom am ci dogg wu ndaw keneen ci taaliba ya di Andre mi bokk ak Simon Pierre ndey ak baay ne ko am na fi ci mboolo mi ab xale bu yor juróomi mbur ak ñaari jën waaye loolu lu muy jiriñ mboolo mu tollu ni Yeesu daldi ne taaliba ya na ñépp toog fekk ñax mu bari amoon ci bereb ba noonu góor ñépp ëgg suuf waroon nañu mat juróomi junni Yeesu daldi jël mburu ya gërëm Yàlla ba noppi seddale ko ña fa toogoon mu jox leen itam jën ba ñu doyal sëkk bi ñu lekke bo regg Yeesu ne taaliba ya dajale leen desitu mburu mi ko dara du ci réer ñu dajale ko daldi feesal fukki peñ ak ñaar ak desitu juróomi mburu yi ñu doon lekk bi nit ña gise firnde jooju Yeesu wone ñu ne dëgg-dëgg kii mooy yonent bi wara ñëw ci àddina Yeesu gis ne dañu ko nara jël si fal ko buur mu bàyyi leen fa dellu moom rekk ci tund wa bi timis jotee taalibeem ya wàcce ci tefes ga dugg ci gaal di jàll dex gi jëm dëkku Kapernawum booba guddi woon na te Yeesu ak seegul ci ñoom dex gi yëngu na lool ndaxte da doon ngelaw ak doole bi ñu joowe lu wara tolloog juróomi benn kilomètre ñu seen Yeesu muy dox ci kaw dex gi jëm ci ñoom ñu daldi tiit waaye Yeesu ne leen man la bu leen tiit noonu ñu nangu ko dugal ci gaal ga daldi teer ci saasa ci fa ñu bëggoon a wàcc ci ëllëg sa mboolo ma des ci geneen wàllu dex ga gis ne genn gaal ga fa nekkoon rekk dem na xam nañu ne Yeesu bukku ko woon ak taaliba ya ndaxte ñoom rekk àndoon waaye yeneen gaal yu jóge dëkku Tiberiyad ñëw teer ci wetu fa ñu lekke woon mburu ma gannaaw bi borom bi sante Yàlla ba noppi bi mbooloo mu gise ne Yeesu walla taaliba ya kenn nekkatu fa ñu dugg ci gaal yooyu dem seeti ko Kapernawum bi ñu fekke Yeesu ci geneen walla dex ga ñu ne ko kilifa gi kañ nga fi ñëw Yeesu ne leen ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax firnde yi ngeen gis taxul ngeen may seet yéena ngi may wër ndax mburu mi ngeen lekk ba suur bu leen liggéeyal ñam wu yàqu li gën mooy ñam wu sax abadan te joxe dund gudul jeex ñam woowule doomu nit ki dina leen ko jox ndaxte moom la Yàlla baay bi tànn mu nekk ndawam noonu ñu laaj ko ne lu nu wara liggéey ngir matal jëf yi neex Yàlla Yeesu tontu leen ne jëf ji neex Yàlla moo di gëm ki mu yónni
ñu ne ko ban firnde nga nu mën a wan ngir nu gëm la ban liggéey nga nara def sunuy maam dunde nanu man na ci manding ma ndaxte mbind mi nee na jox naa leen ñu lekk ñam wu wàcce ci asamaan Yeesu waxaat ne ci dégg-dégg maa ngi leen koy wax du Muusa moo leen jox ñam woowu wàcce ci asamaan sama Baay ci boppam moo leen di jox ñam wu wóor wi wàcce ci asamaan ndaxte ñam wi Yàlla di joxe mooy ñam wi wàcce ci asamaan tey jox àddina si dund gi ñu ne ko nag sang bi kon deenu faral di jox ci ñam woowe Yeesu tontu leen ne man maay ñam wi joxe dund gi ku ñëw ci man doo xiif mukk te ku ma gëm doo mar waaye wax naa leen ko ba noppi gis ngeen ma te taxul ngeen gëm képp ku ma Baay bi jox dina ñëw ci man te duma dàq mukk kii may fekk si ndaxte wàcciwuma ci asamaan ngir def sama bëgg-bëgg waaye damay motal bëgg-bëgg ki ma yónni lii mooy bëgg-bëgg ki ma yónni bu ma ñàkk kenn ci ñi mu may defat bëgg it ma dekkal leen keroog bés bu mujj ba ndaxte lii mooy bëgg-bëgg Baay bi képp ku gis doom ji te gëm ko am dund gudul jeex te bés bu mujj ba dinaa ko dekkal yawut ya tàmbale di ñu romtu Yeesu ndaxte defa ne maay ñam wi wàcc ci asamaan ñu naan ndax kii du Yeesu doomu Yuusufa xam nanu ndeyam ak baayam kon nag du tax léegi mu naan mu ngi jóge asamaan Yeesu ne leen bay leen seen ñu romto bi kenn mënu la ñëw ci man te Baay bi ma yónne xiir la ci te man dina la dekkal keroog bés bu mujj ba yonent yi bind nañu kàddu gi Yàlla dina leen jàngal ñoom ñépp kon nag ku déglu te nangu waxi Baay bi dina ñëw ci man tekkiwul ne kenn mus na gis Baay bi ki jóge ci Yàlla dong a ko gis ci dégg-dégg maa ngi leen koy wax ku gëm am nga dund gudul jeex maay ñam wi joxe dund gi seeni maam lekk nañu man na ci manding ma teewul dee nañu waaye ñam wi wàcce ci asamaan ku ko lekk doo dee man maay ñam wi dundu te wàcce ci asamaan ku lekk ci ñam wi dinga dundu ba faw te it ñam wi may joxe ji sama yaram la dama koy joxe ngir àddina mën a dund noonu yawut ya werante bu tàng ci seen biir naan naka lanu waa ji mën a joxe yaramam ngir nu lekk ko Yeesu ne leen dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax bu ngeen lekkul yaramu doomu nit ki te naanu leen deretam du ngeen am dund gi ci yéen ku lekk sama yaram te naan sama deret am nga dund gudul jeex te dinaa la dekkal keroog bés bu mujj ba ndaxte sama yaram mooy ñam wu wóor wi te sama deret mooy naan gu wóor gi kii lekk sama yaram tey naan sama deret dina sax ci man ma dekk ci moom Baay bi ma yónni mu ngi dund te maa ngi dund jaarale ko ci moom noonu itam ku may lekk dina dund jaarale ko ci man kon nag ñam wi wàcce ci asamaan a ngi noon bokkul ak ñam wu seen maam lekkoon te faatu ku lekk ñam wi may wax dinga dund ba faw baat yooyu la Yeesu wax bi mu doon jàngale ci jàngu ba ci Kaparnawum
bi ñu dégloo Yeesu ba noppi taalibeem yu bari nee nanu njàngale mi de jafe na kan moo ko mun a déglu Yeesu gis ne taalibeem yaa ngi ñuramtu lool mu ne leen ndax li ma wax da leen jaaxal lan mooy am nag bu fekke gis ngeen doomu nit ki dellu yeeg fa mu jëkkoon nekk xelu Yàlla mi moo joxe dund gi ñam wi jiriñul dara kaddu yi ma leen wax ci xelum Yàlla lanu jóge te ñooy joxe dund gi waaye am na ci seen biir ñu ko gëmul ndaxte Yeesu xamoon na ci njalbeen ga ñan ñoo ko waroona gëmadi ak kan moo ko waroona wër mu dolli ci it ne loolu tax ma ne kenn mënu la ñëw ci man te baay bi mayu la nga agsi ci loolu taalibeem yu bari dëpp bañatee ànd ak moom Yeesu daldi wax ak fukki taalib yi ak ñaar ne leen mbaa bëggu leen a dem yeen itam Simon Pierre ne ko boroom bi ci kan lañuy dem yaa yor kaddu yi joxe dundu gudul jeex léegi nun gëm nanu te xam nanu ne yaa di aji sell ji jóge ci Yàlla Yeesu daldi tontu ne leen xanaa duma leen tànn yeen fukki ak ñaar moona am na ci yeen koo xam ne seytaani la Yuda mi doomu Simon Iskariyo la doon wax ndeke Yuda la muy bokk lépp ci fukki taaliba yi ak ñaar moo ko naroona wor gennaaw loolu Yeesu doon na wor diiwaanu Galile bëggul woona dem diiwaanu Yude ndaxte yawut ya dañu ko doon wuta rey fekk na bésu xewu yawut ya ñu koy wax màggalu mbaar ya mu ngi doon jubsi noonu rakki Yeesu yu góor ya ne ko jóge fii te dem diiwaanu Yude ngir say taalibe gis ñoom itam jaloor yi ngay def ku bëgg siiw doo nëbb say jëf boo demee bay wone jaloori yu mel ni fexeel ba ñépp gis la rakkam yi dañu doon wax loolu ndaxte ñoom itam gumuñu ko woon Yeesu ne leen sama waxtu jotagul ci yéen nag waxtu yépp a baax àddina du leen bañ waaye bañ naa ma man ndaxte ma wax ne seeni jëf baaxul yéen nag dem leen màggal ga demaguma màggal googu ndaxte sama waxtu jotagul bi mu leen waxee loolu ba noppi moom mu des Galile bi rakkam ya demee ci màggal ga Yeesu itam soga dem te kenn yegu ko siiwalul demam fekk yawut yaa nga ko doon seet ci màggal ga te naan ana waaji ci biir mboolo ma ñu ngi doon deeyante di wax ci ay mbiram ñii naan nit ku baax la ñee naan déedéet dey nax nit ñi waaye kenn ñemewu ko tudd ci kaw ndaxte dañu ragaloon yawut ya bi ñu demee ba ci digg màggal ga Yeesu dem di jàngale ci kër Yàlla ga yawut ya nag jaaxle daldi neen waa ji def boo xam lii lépp moom mi jàngul Yeesu daldi leen tontu ne li may jàngale jógewul ci man waaye ci ki ma yónni la jóge ku fas yéene wey ci bëgg-bëggu Yàlla dina xam ndax sama njàngale ci Yàlla la jóge walla ci sama coobare nit ki wax ci coobarem nag day wuta màggal boppam waaye kiy wuta màggal ki ko yónni dëgg rekk lay wax te jubadiwul fenn xanaa du Muusa moo leen jox ndigali Yàlla yi waaye kenn ci yéen sàmmu ko lu tax ngeen bëgg ma rey mboolo ma ne ko xanaa danga am ay rab
ku lay wuta rey Yeesu ne leen benn jaloore rekk laa def te yéen ñépp ngeen jaaxle lii leen Muusa jox ndigalu xarafal gone yi jógewul kat ci Muusa mu ngi tàmbale ci seen maami cosaan moo tax ba ngeen nango xarafal nit ñi bésu noflaay bi bu ngeen mënee xarafal nit ci bésu noflaay bi ngir bañ a wàcc yoon Muusa lu tax nag ngeen mere ma ndax li ma ci weral nit lem bay leen di atte ci ni ngeen di gis te di atte dëgg am na ci waa Yerusalem ñu doon wax naan xanaa du nit ki lañuy wuta rey xool leen mu ngi wax ci biir nit ñi te kenn du ko wax dara ndax sunu kilifa yi dañu xam ne mooy almasi bi waaye waa ji xam nanu fu mu jóge te saa su almasi bi dee dikk kenn du xam fu mu bàyyi ko Yeesu di jàngale ci kër Yàlla ga dal di wax ci kaw ne ndax xam ngeen ma te xam fi ma jóge ñeewlu ma sama bopp waaye ki ma yónni ku wóor la yéen xamuleen ko man xam naa ko ndaxte ci moom la jóge te itam moo ma yónni noonu ñu koy wuta jàpp waaye kenn mënu la ko woon dara ndaxte waxtoom jotagul woon moona nag ñu bare ci mboolo ma gëm nañu ko ñu nga naan ndax bés bu almasi bi dikk ay firndeem dina ëpp yu nit ki farisayaan ya daal di déggale mboolo ma doon deeyante ci mbirum Yeesu sëriñ su mag sa ak farisaan ya yebal ay alkaati yu daan wattu kër Yàlla ga ngir ñu jàppi ko Yeesu wax ne dina nekk ak yéen fi ak ab diir soga dem ci ki ma yónni dingeen ma seet waaye du ngeen ma gis te du ngeen mën a dem fa may nekk yawut ya di laajante ci seen biir naan fu muy dem fu nu ko dul fekk mbaa du dafa nara dem ci yawut ya gàddaaye ci gerek ya te jàngali gerek ya lan la baat yi mu wax di tekki dingeen ma seet waaye du ngeen ma gis ak du ngeen mën a dem fa may nekk